leen ak jàmm ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek la dana yëkkati ay kàddu ne nag ay weer ci ginnaaw ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo àndaloon ak Ousmane Sonko ak ñoom ñoo soppoon kii di Ousmane Sonko dañoo demoon seeti ji ko nag di ko proposé ne nag ñu génnee ko ca fa mu nekk daal di koy yóbbu bitim réew ngir mu mën a faj waaye kii di Ousmane Sonko nag dafa bañoon ba tëdd ci suuf la mu daal di xam ne daal moo ne moom courage am ak li nga xamante ne moom mooy app dignité am mayul ko benn yoon rek muy génn réew mi nag di bàyyi peuple sénégalais di xeexam ndax nag kii di Macky Sall la ñuy xeex ak moom nekkul lenn rek lu dul régime néocolonial bi nga xamante ne rek moom la bëgg a yóbbee Sénégalais yi ak lépp lu mu mënti doon daal day tokk ci wetu Sénégalais yi nag xeex fa ak ñoom ndax Sénégal moo ko gënal lu mu mënti am ba tey rek la mu daal di xam ne moom Guy Marius Sagna ne Sonko ci jëmmi boppam nag ba mu waxee ne moom feebaratul ndax nag dara jotu ko lu dul grève faim bi nga xamante ne doon na ko amal moo taxoon nag mu daal di lott lool waaye nag toog fii lekk nànk tàng moo ko gënal foofu junne yoon muy jël ay avion naan ma ngay dem bitim réew ndax Sénégalais ci jëmmi boppam nag dañ ko daal di soxla ba tey rek la mu daal di xam leen ne nag patriote yi Ousmane Sonko sens la ci parti bii di Pastef rawatina ci Sénégal ak Afrique wërngal képp koo xamante ne rek ab patriote moo xam ngay góor nekk jigéen nekk yaay nañu xam ne nag li nga xamante ne rek moom la fi nguuru Macky Sall def jaarale ko nag ci partem bii di APR ak Benno Bokk Yaakaar dinañ topp yooyu les mbir ba mu jeex tàkk waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo amul benn information rek ñoom ñooy wër di nar ak sos di wax loo xamante ne rek dara amul ci di kaddu kii di Guy Marius Sagna mu daal di cay yokk ne dëgg moom day yàgg rek waaye mooy njëkkatal mooy mujj même bu fekkee ne sax lii di aw nar dafa jël ascenseur dëggu ci jëmmi boppam nag dina jël escalier te lu métti métti rek dina daal di yegsi ndax tey nag gis nañ détermination bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy am te état bu Sénégal rawatina nag constitution bëgg na utiliser bépp moyen boo xamante ne rek moo xam muy traditionnel comme nam ko daan defee rek maanaam ay nar ak joxe xibaar yoo xamante ne nag dara wóoru ci manipuler askanu Sénégal waaye nañu rassuré wu bu baax ndax kii di Ousmane Sonko moom ma ngay continuer di xeex ma ngay continuer di wax Macky Sall nag li nga bëgg dañu te ànd tey duñu ci àll ëllëg nag intérêt peuple sénégalais moo ko tax a jóg mu daal di ci yokk moom Guy Marius Sagna neneen nag nañu continuer lépp loo xamante ne résistance la nañu continuer nag déglu kaddu yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko di continuer seen campagne électorale waaye nag ñu ngay naqarlu bu baax ak wax non au coup d'état constitutionnel élection présidentielle 25 février nag ne nañ kii di Macky Sall ñaari fan ci weeru avril daal moom moo ko ci dese rek mu daal di ñuy abal kon nag na patriote yi waat seen victoire bu njëkk mu daal di ci yokk Sonko mooy Diomaye focus di kaddu kii di Guy Marius Sagna jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal.